صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على gordu xam fakk du tit ba fen du daldali xam leen loolu xale yu juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm ko ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel bu daan doxantu ci kaw taaxam ti waawan faq di ko seetaan mu mel ni gan ci seen biiro not sa jamono yi maye loolo bu leen ko faate di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njabooti Mawdo ci boppam katiit sa bañ ya lay xoolo Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo maa leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ñaan seen site bi yal na dem ca kaw ca kanam ci barki Mawlaaya Seydi Aboubacar kooku mooy ki nga xam ne moom la sëñ Mansour naan taral bilaada Kajoor Njàmbur wa Fuuta Jolof Bawol wa Gabon wa Saalum tasaali luq yaaw la siyama Ndakaaru xayrul ko saali yo annat li max naaw ko kenn du ko réeré mooy doomi soxna Roqee Njaay di xalifa si Malick yal na ko yàlla fayal bu baax seen site bi yal na ko yàlla lawal ca kaw ca kanam bi jaay di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum li ko waral mooy màggal guddi gi guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne amuñu fayam waaw ginnaaw loolu sëriñ El Hadj Malick Sy maam Cheikh Khalifa li ñu liggéeyal yont bi liggéeyal suñu borom loolu moo tax ñu ñëw fii déplacé ñëw ba Tiwaawan di màggal guddi gi waaw ñu leen di gërëm di leen sant waaw di am mbégte ci suñu mag ñooyu suñu njiit yooyu suñu sëriñ waaw loolu daal moo tax ñu ñëw ci guddi gi waaw yal na yàlla nangul suñu tiyaaba nangul ko ñëpp ñu fi ñëw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngëm gu dëgër waaw ngëm gu fasu waaw loolu mooy li nga xam ne defal nañu ko waaw suñu mag ñi suñu baaxee waaw xanaa dellu ci yàlla rek dellu ci yàlla ngëm liggéey booloo nekk benn waaw loolu mooy jëmal dëkk kanam yàlla na ci yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin yettode wodani Allah eɗen jetta Allah eɗen jetta Alhaji Malick jamanu nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko kanko tan yimi nulaɗo ha o gayni haydara o heddani ɗum waɗi Allah e nulaɗo ɗum waɗe makko ko waɗe makko ko ɗum waɗi eɗen jetta Allah no feewi ko pullo noon ko halpular enen halpulare noon halpulare ne alhamdulillahi rabbil alamin gila e Alhaji Oumar Cheikh Oumar ha yetti Alhaji Malick ha yetti mana Signe Bamba en ilahi fof fulɓe eɗen jettire ɗum Allah noon enen Fuutankoɓe eɗen jetta Allah e nulaɗo ɗum eɗen jetta Cheikh Tidiane eɗen jogui ceerno men Cheikh Tidiane alhamdulillahi rabbil alamin kala jokkiɗo e makko ko aljanna fayi sikki ala Cheikh Tidiane ko Allah tottimo ko nulaɗo Allah tottimo ko o wi ko kala nangtiɗo hen ko aljanna fayi yettode wodani Allah eɗen jetta gammo o eɗen jetta julɓe ɓe eɗen jetta julɓe aɗo ɓe alhamdulillahi rabbil alamin Mariétou Thiaw maa ngi jógee Tëngéej watu kër sëñ Mansour waaw ñëw gàmmu se tali bi xat yoon bi metti mais def nañ ko ndax Seydi Hadji Malick loolu la jiwoon yonentam bi macha allah loolu moo ñu ko jaral moo tax ñu sonn bay bëgg a dee ñu ngi nii di wër fu ñu laal waaye waa Koskas maye ñu xool ma dugg naa waaye ñi ma àndal mënuñoo dugg sëñ Babacar Sy nag li ñu boole dafa bëri ñoo bokk suñu 25 mars te ñoo bokk Seydi Hadji Malick kon bon gàmmu
billaay da lay activer directement activation directement am la yor macha allah neex na yanj na taaru na macha allah ñëpp ji gàmmu se nañ ñëpp yal nañ ko yàgg a teewee at yu bëri kenn bañ a manqué si barke borom guddi gi waaw di leen dénk ñu gën a farlu si jaamuwaat suñu borom rek incha allah waaw dinaa leen ñaanal fii de ay salaatul fatiha yu bëri naa leen ko dóoral fii bu soobee yàlla. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah sant yàlla bu mu bare di kontaan lool di mbég lool macha allah di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ndax suñu Babacar macha allah dafa loo ci suñu xol bu mu fees del jaral nu nag nu jóge fu sore maa ngi dëkk ba Mauritanie waaye am sama cofeer rek ci guddi gi di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak samay wasiila yi di kër suñu Babacar si moo tax rek ma sama coono ak sama métti yëpp yëgatuma ko démb bu ma duggee Sénégal ba léegi dama am kontaante macha allah yëgatuma lu ma métti amatuma coono amatuma dara alhamdulilahi rabbil alamin maa sant yàlla bu baax a baax di sant mbooloom njabootu ko Seydi El Hadji Malick góor ak jigéen mag ak ndaw di am kontaante lool macha allah yal na yàlla ëcc seeni fan guddal ko ba mu raw fële noox bàyyi fi njaboot yi ñu fi wàcc ba ñu màggal seen wër ba di dukkat nun teeli ba yàlla nañu yàlla may ndaxte yàlla daf ñu jox suñuy njaboot fa tabarakallah ñu daggal ñu bee ba ñu ñëw fii ngi suñu tafee rek ci kër Seydi El Hadji Malick ñoo ñaan yàlla nañu yàlla daggal bee màkk ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke borom guddi gi barke kër Seydi El Hadji Malick bay ànd bu jekk nu mën teew ci fii ba ñu yóbbu ñu dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën nag def na di kontaan yéen tamit ndax da nga fekk may wér moo tax coono gi ngeen am yéen yàlla na leen ko yàlla fay ci barke Seydina Mohamed ngeen dund ba lekk seen retraite barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am kontaan loolu fa tabarakallah man Ali Seck laa tudd dëkk Medina rue du Angle 24 non sëñ Babacar li ma defal dafa rëy de waaw loolu moom mënu ma ko wax moom ba mu jeex rek mais li ma defal dafa rëy trop waaw loolu moom loo ci wax bàyyi leneen waaw très sérieusement loo ci wax rek bàyyi leneen am na benn année dama ñëw ba fii ci xabru bi fii en même période ma ñëw di ziar waaw Koskas yi dama doon naa taxaw ci fenêtre ma leen du ma ñëw ba fii di taxaw ci fenêtre bi di ñaan ci biir xabru bi laay dugg waaw du ma jógee Dakar bu ñëw ba fii di dugg di taxaw ci fenêtre di ñaan xabru bi rek biir xabru bi rek waaw maa ngi moom rek waaw gàmmu gi ren moom macha allah neex na trop waaw di leen ñaanal yokku ba yokku rek ñoom ñëpp waaw damay tàggoo di souhaiter ñëpp gàmmu jàmm ak salaam après ñu dellu ci waaj ñoom ñëpp ku ci nekk fi nga jógee nga delluwaat fa sa jàmm ak salaam rek waaw. assalamu aleykum rahmatullah bandiraɓe on calminama on juurama min mbiyetemi ko Ibrahima Guissé gummimi ko nokku min wiye Polel Diawɓe nder commune Orkodiéré quoi département de Kanel vraiment ko hikka waɗimi duuɓi 4 ko mboɗo ara ɗo to gammu Tivaouane nde won noon ko Allah e hoddiroji muɗum kadi ko hoddiro addimi ga vraiment kadi e yiddam e Serigne Babacar Sy nde won noon Serigne Babacar Sy hayso tawi a yinmo tan ko heewi ene ɓeyde ma nde won noon tuggude guila jimmi Serigne Babacar Sy ha faade hannde guila o naate ɓerdam he hitande fof komi ɓamtiɗo hitande fof komi ɓamti ko ɓamtare ɓolle woni ɗo to leeliɗo sa naatiɗo e oɗo jamma kala ko duwiɗa Allah ne jabanoma vraiment minen min mbiyata tan ko Khalifa kanko mbiɗa sikka ala gonɗo e Sénégal walla ni tijaniyanke mo ganduɗa mo ala e nder ɓerde muɗum nde won noon hande kala tijaniyanke hamo e nder ɓerde muɗum kalɗo e deƴƴuɗo minen noon ko ɗum addi min gayna vraiment content nañ trop bi may sama première fois bi may ñëw fii dama toog rek sama xel nekk ci Serigne Babacar Sy ma ne bii gàmmu Tivaouane laa koy defee bon ma jógee foofu dem Dakar dama fekk foofu sama ñaari xarit mu ne ma yow kay defal fii gàmmu rek man de vraiment fu mu nekk nii sama xel bi daa jaxasoo bu ma demul Tivaouane du ma nekk en l'aise quoi mu ne yow amoo foo njaatig amoo dara bi ñëw waxtaan ci goudron bi benn ak samay ñaari xarit yi benn moto passé ndekete moom Tivaouane la dëkk mu ne yow nag li nga wax xalif moo la woo yow da ngay dem kii Tivaouane la dëkk ñu woo ko mu ñëw mu ne mun a amul problème yow kay moom jox ma sa numéro loolu moo tax ma ñëw dal moom moo ngi tudd Thierno Moussa foofu laay dal année bi mooy sama 4e fois vraiment chaque année maa ngi gis yokk sama yëpp day yokk quoi loolu moo tax man kay bu mu nekk même bu mu nekk extérieur fu mu mënta nekk ci adduna bi bu gàmmu jotee damay ñëw fii gàmmu
ma ñëw gamu fii ma ziare xalif bi ma ziare xalif diini yëpp ma ñëw ci dëkk bi vraiment fii maam boo fi demee benn yoon da ngay ñëwaat waaw xewal la quoi waaw kontaan naa ndax damay dénk Sénégal yi nañu góorgóorlu ñu jàpp ci seen religion bi surtout waa samay mbokk tijaan yi nañu fonk wir yoon bi nañu fonk sëriñ yi ku musul ñëw fii na nga fexe rek nga ñëw fii benn yoon nga ziyaare xalifa nga xool waaw loolu rek laay wax quoi merci beaucoup. man Faamatoo laa tudd maa ngi jóge ba Mourtani laa jóge waaw kontaan rek nekk taalibe sëñ Babacar rek ba ilaa yow mu diin waaw jot ku wér taalibe Cheikh lu ko nekk jaral ko coono geeg yëpp duñu ko yëg daal ndax dunoo kontaan ñun bu doon suñu sago ku nu gisee du naan ko félicitation ndax duñu bég ku nu gisee du naan ko félicitation ndax duñu bég gi bëgg nag di ñaan yàlla rek yàlla bàyyi fi suñuy xalifa yi fi yàlla bàyyi ñu fi yàgg di fi dajeeg ñoom ñu ni ñaanal di ñu bégal ñu tamit ñu ànd topp seen ba fuy nu bëgg a eggal nu yegg fi daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ma làkk daan ndax man waalo laa waaw du ma làkk daan ndax man waalo laa sax incha allah bare na même année bi may ñëw fii rek même bi may ñëw fii rek kontaan naa ndax dama fekk ma jóge rendez-vous feebar amatuma xaalis defatuma dara waaye ma julli rek ñaan jàng suma kurus gi rek ñaan si seen barke rek yàlla indi ba ma ñëw xaw ma sama doom ma ngi encore dagal ma bëgg a eggal yàlla na fi egg si daal di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan naa trop si ñoom yàlla na yàlla kontaan si ñoom ñaanal naa ne te maa ngi tibb si sama biir xol dugg si biir xawru bi ñaan si lu baax a baax ñaanal leen kon nag yàlla ñaan boobu yàlla na ko yàlla egg si daal di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom tax encore ak taalib bu tëggu chaque année ma ñëw bu ma ñëwul woon dafa am métti semaine wala ma nekk di kamete waaye alhamdulilah rabbil alamin bu mu egsee alhamdulilah di leen sant nag yéen Ndam TV waaw incha allah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baal àq di baalu àq bu baax a baax di am mbégte ci bés bi nga xamante ni moo ñu boole te muy bésug jullit ndax yàlla moo ne wa'tasimu bi ablillahi jami'an wala tufariqu te yaakaar naa yii ci la bokk ñu jàppalante jàppoo doon benn lii ñuy def ni day Maulana Serigne Babacar Sy di suñu sëriñ di suñu suturandoo moom day bëggoon na bu jotee ku nekk la nga am nga jàppale sa morom ci ngay mënee yëg gàmmu gi dëgg ndax Maodo boo seetee li mu def ci gàmmu gi li mu def ci gàmmu fu nekk nag day gàmmu wax dëgg neex yàlla mais nag ñun Tiwaawan la ñu am Tiwaawan fa la ñuy gàmmoo ba tax na nag yàlla dogal na cofeel gi ñu yëg ren ci gàmmu gi wallaahi yëguñu ko ca yu jiitu ndax saa su nekk rek suñu cofeel ci Serigne Babacar Sy suñu cofeel si Maodo dafay yokku mooy li ñu doon wax xale yi juddu si ginnaaw mbay gisuñu mbay te xamuñu mbay te mbay la ñu gëm ñun mbay la ñu bëgg comme ni ko Pape Makhtar Kébé waxee keroog ñun dañuy gàmmu en tout cas ñun kenn mënuñoo tere gàmmu dañuy gàmmu te yàlla moo njëkk gàmmul yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndax bu neexul in kuntum tuhibbullaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim kon yàlla gàmmul na yonentu kon képp koo xamante ne yaa ngi jël gàmmu def ko muy bidaa booba yow yaay bidaa ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko gaa yëpp di waxee daawul xutba ci arab daawul xutba ci wolof te tey jàkk joo dugg wala jumaa joo dugg gis ñu koy xutba ci wolof xanaa loolu bidaa la ñun nag lii bu rekkee bidaa nañ ñu bàyyi ñu bokkaale ndax ñun lii lañ gëm lii la ñu bëgg te lii la ñu am. te bon maa ngi tudd ci Lotal de Kolda waaw. Xanaa mbette nekk fi tey c'est ma première fois ñëw fii waaw. Dama doon dégg neex na moom loolu moo tax bii pa ma ne xaaral ma ñëw teewee ko waaw depuis ma ñëw nag macha allah waaw. waaw exactement su ma déggee tur bi sax damay kontaan
lu ma leen dégg surtout jeunes yi moom nañ dégg bu baax paroles yi sëñ Babacar lu mu wax ak histoire am waaw am na solo bu baax waaw exactement. nañu tourné kii ni constat kii ni gëstu bu baax suñu ancien kii ni comment dire religieuse ak a baax am na solo tamit waaw ok merci kontaan na. maa ngi tudd Maguette waaw. Tëngéej laa jógee ñëw gàmm si ngir Sëriñ Babacar Si rek moo tax mu jógee Tëngéej bu fii ñëw fii. xanaa kontaan moom wax dëgg yàlla fii ba saa mu fi ñëwee contentement rek laay am waaw rawatina nag zawiya Sëriñ Babacar Si bii ma ñëw parce que Sëriñ Babacar Si dama kaa bëgg moo tax waaw chaque année fii laay gàmm moo tamit. li ma defal bëri na su ma nekkee fii di ko lim du ma fi jóge ñii ñëw di gàmm si surtout nag di fanaan si gàmm si di ñëw si zawiya bi di fanaan si gàmm li tax ñu wane gàmm si pour ñëw si zawiya bi gàmm moo tax ñu naan gàmm mais pas nekk di taxawal ci mbedd bi di wëndeelu fii moo tax ñu naan gàmm nga ñëw fii gàmm gi ba mu jeex nga soogay ñibbi. kon ñëw fii secret la. waaw secret la moom wax dëgg yàlla. ok. waaye kontaan te rek bu baax ko bëgg rek woy bëgg toujours di ñaan yàlla yokk suñuy fan yàlla yàgg di ñu yàgg di ko fekke di ko célébrer chaque at parce que yàgg nañ fii ñëw yàgg nañ fii ñëw man maa ngi jóge ba Dakar ñëw fii waaw jàmm gën laa dëkk ñëw ziar si kon en tant que talibé rek en tant que Serigne Babacar bi ñu ma dëppee aussi waaw ñëw naa daal ci bés bi wax dëgg yàlla bëgg a remplir sama citoyenneté talibé daal comme ñëpp di ñaan yàlla daal yàlla tappe xol yi comme ni ko maam Abdou di waxe waaye yàlla boole ñu maanaam daal ci lépp li nga xam ni par exemple divergence la divergence wu àddina parce que àddina rek la xëccoo la fii lay yem voilà ñu boole lépp daal par exemple rafetal xol yi juboo ànd bokk ndey ak baay c'est ça loolu daal laa gis ci bés bi bëri na maam Babacar moom li ma juddoo ba tollu nii am naa plus de 55 ans waaw dama doon dégg ci sama papa toujours taalibi Seex du jaaxle te saay wu ko waxaan balaa ngoon loola faju ma gëm ko lool nag aussi fier nekk ko yaa ngi dégg ba taalibi Seex sax lañ mayoo daanaka sëñ Babacar bi daanaka dafa suulu comprendre nga moo tax ma xam ne daal maam Babacar laay noyoo moom laay dunde moom laay defee lépp moom laa gëm waaw loolu la ko waxee vraiment bëri na daal xam naa peut-être ni nga ma bett tax na mënu ma laa indil lu bëree c'est ça daal waaw. sénégalais daal jubboo bokk ndey ak baay te bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi ñun ñëpp benn lañ kenn ku ne li nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp yaa ngi dégg loolu kese la loolu leneen division bi daal baaxut division bi nag bëri na fi waaw bu ki waxee jëm fi ki wax jëm fële man lu ma gën a métti ci sene su tey bi mooy nit day yëkkati baat sama waaye nga démentir ko sa baatam eggagul comprendre nga parce que fii may wax ak yow nii je crois que ministre de l'intérieur laay déglu mais am na ñoo xam ne par exemple commencé nañoo démentir li muy wax yëpp li muy wax nangam mais dama ne ki xamul li muy wax du wax devant les médias et devant les télé je crois bien te ministre de l'intérieur bi kat lu nit mën a wax mooy ànduma ak moom waaye kër dina yëpp wax dëgg yàlla dem na fa def na fu lu rafet te man ba ma déggee taalibe sëñ Saliou Mbacké la rek laa pare ci moom comprendre nga ca laa ko boole ci lépp xam nga li ma la wax bu baax côté boobu la moo tax may wax quoi voilà ci ñu booloo bokk ndey ak baay te bàyyi xajaloo gi waaw yal nañu yàlla jégal ñëpp voilà. man maa ngi tudd Alaaji Malick laa tudd gàmmu gi de mbégte rek laa ko dundee mbégte wax dëgg fa yàlla mbégte waaw ak contentement bu baax a baax ak xol yu feex jàmm ak salaam quoi waaw loolu laa dundee gàmmu gi quoi. non sëñ Babacar si wax dëgg fa yàlla macha allah quoi parce que fekke wuñu ay jamono mais dañ ko bëgg trop ba amuñu sago wax dëgg fa yàlla parce que maa ngi nii dama war a ñibbi nii mais lu mu métti même bu dee damay perte sama billet sax maa ngi dama war a embarquer 2 heures du matin mais même bu dee damay perte sama billet jaral sëñ Babacar si jaral na ma ko dinaa fexe ba rayante ba gis ko tey incha allah rabbi parce que daf ma génn ci yu bare daal comme ku mel ni sëñ Babacar parce que dèjà bi may déposé sama visa rek dama indi sama passeport fii ma dogu ko jour ajuma du ma ko fàtte ba mukk ma dogu ci sëriñ Babacar si comme li kii doon wax sëñ Habib poñe leen sëñ Babacar ma ñëw poñe ko da ko sëñ bi wax dëgg fa yàlla maa ngi nii ñëw naa yàlla dogal na déposé naa am naa passeport
dama lay ñaan ngir sa jëmm ji bu fekkente ne li nga wax dëgg la maa ngi lay ñaan passeport bi ma la tàllal nii bés moo ko déposé ambassade yal na ma yàlla may visa ma dogu ko nag mu nekk loo xam lu ma dogu la te ba ma ko déposé wallaahi xam ne sëñ Ba damaa ñëw déposé ñu may ma visa ma dem voyage ñëw bii mooy sama deuxième voyage moo tax ma ne ren ji incha allah rabbi même bu fekkee damay rey sama bopp sax dina ma jaral ma toog tey ba ziyaar sëñ Babacar maa ngi war a embarqué 2 heures du matin mais sëñ Babacar jaral na ma perte sama billet boobu dagaat beneen billet wala ma jéem a xool leneen lu ma def parce que góor gi moom wax dëgg fa yàlla man daf ma taxaw côté bu ne damay dugg ci ay jafe-jafe yoo xam ne wallaahi xam ne barki sëriñ Babacar si ma yaakaar dama ciy dogu man daf may leen li jafe-jafe la mais dama ciy dogu ci sëñ Babacar wallaahi ma ciy dogu sëñ Babacar daf ma ciy génne facilement damay xam ne li ma dogu ci sëriñ Babacar si moo tax ma génn ci nii fi may waxee yoon su may wax sëñ Babacar sax du ma ànd sama sago te fekkewuñu ay jamono wallaahi xam mu nekk góor gu tedd góor gu njaboote nag wax dëgg fa yàlla góor gu njaboote góor goo xam te nag dem na mais demut parce que mu ngi toog di sàmm ay njabootam waaw man mii di wax yow wax dëgg fa yàlla du ma ko nam moom saa bu ma dogoo lépp lu may mën di lijjan su ma dogoo ci sëñ Babacar si wallaahi azim dama koy gis amul lenn lu ma ciy dogo moo tax nag mu jaral ma tey ji barabam bii nee naa damay jaral ma teg fi sama bakkan mais du ma dem tant que ziyaaroo ma xam ne sëñ Babacar si jaral na ma lu ne nag voilà di ci kontaan bu baax a baax Sénégal daal li ma leen di wax moom mooy nañ gën a fonk tarixa bi rek te xam ne tarixa bi moom dugg ci chance la quoi lu mel ni tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Serif dugg ci yomb nekkul n'importe quel nit da ciy dugg bari na ñoo xam ne bëgg nañ cee dugg mënuñ cee dugg bari na ñoo xam duggoon nañ ci génn nañ leen ci kooku seex moo leen raxas kon tarixa bi nekk na tarixa boo xamante ne nii man li tax mu gën ma neex mooy tarixa diine la nekk tarixa boo xamante ne naasiril xaq bil xaq bi ñuy dóor fajar boo yeewoo jumaa joo dugg da ngay dégg ñu naan naasiril xaq bil xaq te lépp li ko waral mooy lan mooy mu nekk tarixa boo xam tarixa diine la tarixa bu sell la tarixa boo xam ne ku ci bokk nag da nga koy sagoo quoi mu nekk loo xam ne mbégte la amul fenn fooy dem di sëgg muy lan muy tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Serif ma bëgg ko nag sama xol trop kafu ma ci réewu ma ci oo ma ci xarit oo ma ci àndoo ku ma ciy bëgg da nga may bëgg ci Cheikh ku ma ciy bañ da nga may bañ ci Cheikh parce que man moom laa bëgg moom laa gëm waaw maa ngi koy dédicacé sama mbokku Modou yi rek sama mbokku taalibe Cheikh yëpp maa ngi leen dédicacé gàmmo gi ak képp ku bëgg Seydina Mouhamed rek maa ngi lay dédicacé gàmmo gi di la xamal ne la gàmmo gi daal wax dëgg fa yàlla képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna Muhammadan rasulullah rek maa ngi lay dédicacé gàmmo gi di ko dédicacé sama doom Seydina Mouhamed maa ngi koy dédicacé sama doom incha allah maa ngi koy dédicacé gàmmo gi mais wax dëgg fa yàlla Dem TV moom maa ngi leen sant bu baax a baax di xam ne seen liggéey rafet na ci gàmmo gi di gën a kontaan rek di leen xamal ne Dem TV moom ci kaw ca kanam incha allah rek ci barki Serigne Babacar Si parce que li ngeen def ni bu leen ko xeeb quoi li ngeen def ni jàppale ne lu rëy la ci taalibe Cheikh yi parce que taalibe Cheikh yi kontaan nañ ci trop wax dëgg fa parce que nga ñëw tey lu mel ni Tiwaawoon nga ñëw taxaw buntu kër sëñ Babacar Si ñooy deel nga ñëw ci jumaa yi sëñ Babacar taxaw di laaj lan la sëñ Babacar Si maanaam di laaj lan la sëñ Babacar defal ay taalibeem kon loolu li ñuy def mooy gën leen cee encouragé di leen gën a sant di leen gën a gërëm di leen xam ne fi ngeen jàpp fa la quoi bu leen tiit bu leen ragal ci kanam rek incha allah Del TV di kontaan di rafet lu baax a baax fay tànk ajaban mbay waa koskaas mbay doomi garmi la Mawdoy baay Roqaya Njaay Lingeer la waalo la mbay minti bi max naaw mooy docteur tariqa be bay fay tànk ayu fa mbay minti bi max naaw la fan amin xal weñ gi yal na buramaana Serigne Mbay Mansour mbay minti bi max naawo mooy docteur rawalay bari fay tànk ay fa waa koskaas jekk gi mbay jekk dafa jekkaale ñi fi jekkul woon ku la roy jekkati mbay minti bi max mooy docteur tariqa be bay fay tànk ayu fa mbay minti bi max naaw ji mbay jekk dafa jekkaale ñi fi jekkul woon ku la roy jekkati mbay minti bi max naaw mooy docteur rawalay bari fay tànk ayu fa mbay minti bi max naawoo. di kontaan bu baax ci lii soo leen nga gisee ñun ci waañ bi lañ nekk ñun ñoo nekk ci biir waañ bi ñoo yor sous commission cuisine ñooy togg di yàq di jox gan yi di root di jox gan yi di sangu di root di jox gan yi ñuy naan di root tamit pour toggee soo gisee nii dañuy root pour gan yi ci kaw mën a sangu waajal gàmmu gi loolu rek lañ ko accompagner ak way yi nii amoon mbir moom soo koy def
yëg ne li ngay def nii dëgg la ci yow nu ne lay manifesté woo moo tax rek mu ñëwee nii ñu koy way nii suñ maam moom xam ma way ko sa xol day sedd ñaa ko way sa xol day sedd ndax jàmbu yàlla gërëm la jàmbu yàlla gërëm nag loo ko defal lu ne bokk ci ngërëm li te ngërëm rek la ñuy sàkku loo waaw fu mu soxee ko Koskas ku nekk xam na fu mu soxee ko maanaam ku lire histoire di nga xam ndax à chaque fois dañ koy expliquer maanaam gàmm la woon jamonoy Senghor la ñoom auxiliaires yi ñëw fii léegi nag ci lañ créé Koskas ci lim bu lim bu ndaw ba tey am nañ plus de 1000 membres ci biir Koskas lii nag nekk sous commission cuisine maanaam Koskas dafa am ay maanaam ay branches yoo xam ne nii kii day fare fii kii fare fii ñii ordre maanaam ñooy yor ordre Tivaouane ñii ñooy togg ñii ñooy yàq ñii ñooy séddale noonu la demee ñun nag ñoo faree togg meeg yàq meeg séddale mi ak root mi moo tax ñu nekk fii waa ñu sëñ Babacar ah kenn du xiif ëpp naa def fii ku fi ñëw da nga xewlu da nga naan waaw danañ la wayal nga kontaan maanaam fii daa stress lañ fi bañ wallaay nayloma nil na minano fandawele nabu njaay min noori nayloma ninna minan waay nabu njaay min noori nayloma minano mbayanu doy Seydi Aboubacar bakare daman yanu doy do seen morom mbayanu doy Seydi Aboubacar bakare daman yanu doy do seen morom mbayanu doy duma ci dem police kum doyul doyo ma ba saata xaw do seen morom mbayanu doy Seydi Aboubacar bakare daman yanu doy do seen morom Khalifa di géej du siyaa ngi ba do seen morom wane ngay melom jëfe ngay solom do seen morom nga ay melom jafe nga ay solom do seen morom bay l'islam mi yaa ki ka yor tarixa bi yaay borom aduna ak yëngoom jëfe woo melom do seen morom mayaanu day Seydi Aboubacar bakarek daraman yaanu day do seen morom l'islam bi yaay ki ko yor aduna yëngum jëfe woo melom do seen morom mboolem ku baax mbay jëf sil na bay mbay ti waaw karaman mboolem ku baax mbay jëf sil na bay mbay di seen morom mboolem ku baax mbay jëf sil na bay mbay du seen morom mboolem ku baax mbay jëf sil na bay mbay du seen morom jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay Khalifa Babacar raw ci mbay yam dénkaane woon jafandu raw ci mbay yooyu moo di yan Khalifa Babacar moo di diina ji Khalifa Babacar diina jeeg tarixa bi Khalifa Babacar fonk métier yi Khalifa Babacar fonk daayira Khalifa Babacar nañu ziyaare mbay ziyaare général ziyaare mbay Khalifa Babacar nañu ziyaare mbay ziyaare général ziyaare mbay Khalifa Babacar nañu ziyaare mbay ziyaare général ziyaare mbay Khalifa Babacar Khalifa Babacar Khalifa Babacar Khalifa Bayu Cheikh Khalifa Babacar yam dénkaane woon Khalifa Babacar yooyu moo di yan Khalifa Babacar moo di diina ji Khalifa Babacar ak tarixa bi Khalifa Babacar fonk métier yi Khalifa Babacar fonk daayira Khalifa Babacar nañu ziyaare mbay Khalifa ziyaare général ziyaare mbay Khalifa Babacar nañ di gàmmu si Khalifa Babacar Khalifa Babacar Khalifa Babacar xutub baa ngi nii Khalifa Babacar xaws baa ngi nii Khalifa Babacar xutbu baa ngi nii Khalifa Babacar xaws baa ngi nii Khalifa Babacar baayu suura mbay Khalifa Babacar baayu Cheikh Tidiane Khalifa Babacar baayu al amin Khalifa Babacar Koskas al amin Khalifa Babacar Koskas al amin Khalifa Babacar Koskas al amin Khalifa Babacar baayu al amin Khalifa Babacar maami Mustafa
Khalifa Babacar xutbu baa ngi ni xaw su bee di Seex Seydi Aboubacar Si Bakare Karamaan yaa nu doy doo seen morom صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا